bismillah barke borom Touba. Sëriñ Faadilu waa ndokku ba ñu ko defalee am néeg mu ñëw di ko sanci ba mu ñëwee ba toog ca toogu ba nit ñi ñëw ba mu yàgg sëriñ Muxtaar Si ne ku baax ki neewoon na sëriñ Faadilu ne sëñ Fàllu ne wax ji am na rax na ñépp noppi waay sëriñ Muxtaar Si ne am na bis sëriñ Tuubaa woo sëriñ Muhammadul Habib jox ko ab jukki ne ko Moodu Habib jukki bi sama borom nee na bala maa julli timis nanga ko bind maas ko li ci war a def yépp nga def ko ci ne ko mbind mi nag benn sàttaar bi day xonq ba ca des ñuul booba sëriñ Moodu Habib moo gën a gaaw ci bindkat yi ba mu ko joxee mu tàmbali di bind ba tisbaar jot sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaar lahu yónni ndaw ne ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi waaj muy bind ba ñu nodd tàkkusaan mu yónnewaat ndaw ne ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi so mu dem ba yàgg jant bi lang di so sëriñ bi yónnee waat ndaw ne ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi so sëriñ Moodu téye ndaw loola ba am kuy bëgg a noddu timis sëriñ bi ne ko négal ba ñu jox la ndigal daldi yónnee waat leneen ndaw ba mu ñëwee sëriñ Moodu jël la mu weesu ci mbind la mu weesu sa mbind ma jox ko ndaw lu njëkk la jël daaja jox ko ndaw lu mujj la tey la ca des di bind ak dimaas jëm ci sëriñ bi ba muy yegg ci sëriñ bi lay yem subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi wax sëriñ Malick Njaay ne ko waxal fere yi ne leen dama leen a soxla bu ñu jullee ba sëlmal ba ñu jullee ba sëlmal sëriñ bi ne ana fere yi ñi ngi fi ñu ne ko ñi julli si woon ñi ngi fi sëriñ bi daldi seet mbind ma bu daa seet am mbind moom sëriñ bi du ko ubbi di xool li ci ëpp day jël téere ba teg ci noppam wala ci dënnam su ko defee xaraf wu ci nekkul ne ko man xaraf sàngam nii laa waroon a mel barab sàngam laa waroon a nekk bi mu déggul wenn xaraf wax mu ne Moodu Habib saa borom nee na wàcc naa moo ci des daldi ne fépp fu ngeen fi gis lu baax wala lu rafet sama dénd Tuubaa dénd mooy kaw suuf Tuubaa njaareem ak sama xaside yi ñoo ko fi andi nun nag àdduna danoo taxut a jóg waaye li mu nuy tee jóg lu fi xaj dees na leen ko fi andil boo lëgee ba nit ak jinne ak malaaka teew sunu boroom dana yëkkati sama mbind mi ne ana ku wax lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko maa ko wax mu jox ma mu jàpp saab loxo yóbbu ma fa ko soob ne ma yow doo fekkee li may defanteeg saa bindeef yi del si yoonum ñaareel ba ne ana ñi nga xam ni mënuñu woon a taalif te mën a bind ñu ne ñoo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekkee li may defanteeg saa bindeef yi mooy mbindeef yi delsi yoonu ñetteel ba ne ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif mënuñoo bind waaye mën nañoo jàng ñu ne ko noo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekkee li may defanteeg sama mbindeef yi delsi yoonu ñeenteel wa ne ana ñi nga xam ni mënuñu woon a taalif mënuñu woon a bind mënuñu woon a jàng waaye daanañ fab seen xalal di ko ca def ñu ne ko ñoo ngi nii mu ni dikk leen du ngeen fekkee li may defanteeg saa mbindeef yi delsi yoonu juróomeel wa ne ana ñi nga xam ni mënuñu woon a taalif mënuñu woon a bind mënuñu woon a jàng amuñu woon alal wuñ joxe waaye daana neex fa ñoom ba jaral leen fanaan fa ñu ne ko ñoo ngi nii mu ne ñëw leen du ngeen fekkee li may defanteeg saa bindeef yi wér na lool